مجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. وصلي يا إلهي وجزيا الحاج ملك عنا الإسلام بي كم نبايه كم مصاب مني ويسي sen tour la abou nuyo len ko ak tour mbollem khulafaawu yi ci rew mi ma ngi abou sen tour di len ko nuyo yekati nuyo bi tek ko ci jabotam bu tek bi mu baye fi seigne habib di al khalifa ñaanal ko yalla mu yalla wote bis bi ñu yalla ko wuy ci tek ko ci nak loxom suñu soppe suñu xarit suñu doomu nday di suñu wéttal ak roxo di suñu wéttal xol alhaji iliman saa ma ngi lay nuyu bu baax di sakku ci yow nga jotal ma sa nuyo ci famille bi yëpp kàddu yi nag lu gàtt lay doon dama wax ne bàyyi bàyyi ma saxo yàlla moo ko jox may ma mu nekk sens bu mag ci man benn néeg bu yaatu ci sama kër xol sama xol daal bu doon kër maa ngi seedelewa yàlla ne Baye Ibrahima Sakho am na ci néeg bu yaatu bu ma ëpp la kenn waaye sama xol bu doon dëkk Balaji Ibrahima Sakho ci biir dëkk boobu am na ci kër mu ëpp la kenn ba suñu xol te dara waralu ko lu dul màgg xàmmee ràññee gis waaru yaatu bu rëy bu mu bay ci toolu li si lu rekk la néewu nañu jaar fii lu dul ba ñekk ci oto bi yëpp damay wax nañ yàlla dox sànq ba teg leen léegi-léegi ñu jaar fa wàcc jubli fa jaar na bu bët ñaanal fii nekkul ne tey laa fi door a ñëw di ñëw naa fi jaar ñu nga fekk kenn nekk fi ngir jafeel mu am ci moom nag xudwa la xudwa mooy koo xam ne lu mu jëf mu barke ba nit ña bay lu mu wax mu barke ba ñëpp toppandoor yaakaar naa ñii toppandoor Baye Ibrahima Sakho ci tant yi bu ñu leen doon lim wala ñu ne nañ leen fi jëlee tant yi na muy nekk nag ñu bëri rek dañuy saafa saafa loolu nekk gi nekk xudwa moo tax yàlla may ñu julli gi ñu ko jàng ci téere yi bëri na mu tasaaro waaye dañ ko daan romb rek rek muy nexam ñenn ñi di ko julli par kenn waaye moom moo ko yee wax ngëneel bi ci ne xemem loo ko nit ñi ba tey yaakaar naa ñuy jullit salaatu tasbih ci mbooloo tey ci réew yi kenn xamul ni toom waaye moom mooy jëkk jëkk kon jëmm ju tedd ju seetlee noonu ku ko yàlla may mu nekk sa sens ci sa réew nekk sa sens ci sa gox nekk sa sens ci sa mbokk doo def rek lu dul sante ko yàlla ñaanal ko yàlla tamit yokk leer ñu ngi ñaan yàlla taf nga ci barke moom ku defutoon dara ci àdduna waxuma tant yi waxuma dara yiw yi rek bu ko ko yàlla fayee la ñu ñëpp xajal ci waxuma la nag ñaata ñoo soppee yonantu bi xamee yonantu bi ci Baye Ibrahima Sakho ñooñu tey ay millions yi millions yi nit lañu loola ba muy dund def na ko ci tant yi génn àdduna cassette yi fi bàyyi continue soppaloon na gi ñu yonantu ci jàngale li ma ko gën a yéeni masalatu lu mu ruqi ruqi ak lu mu jafe-jafe dégg ko jafe la ku la ko jàngalee rek keroog da nga dégg dégg loo xam ne nga soxla ko dégg ko loolu yàlla ko jox daliko fatulullah yutili ma yasha kon la ko yàlla def man na laa kafe reeloo la ba jàngal la masala bi mu mel ni léeg ñëpp ree waaye ci biir ree googu dañu yóbbuwaale masala bi te loolu yomb damay waxti mi ne lu nit mën a mën a jàng boo yeboo jeexal tigri yi soo ko dégloo rek mu jàngal la masala mbaa mu jàngal la na ñuy waxee masala loolu dëkk ma la koo xam ne yàlla ko ko jagleel
dana dana netali masala wala nga yak ko netali mais mom boko jele deglu ko bokoy netali wat da ngay wax ne man masala mi do netali ak mi ma deglu ben de lolou nga delale yalla bu ko yalla defal la kon dal ma ngi sante di geureum kilifa yi fi nek yeb di ngantal kaddu yi nga xamne mang ko yekati ci sen karama ndax baye ray ma saxo tiofel di am ci mom bu ci don wax dama lay dal dama ragal ma taa wax ci lo xamne da na mu ci sax nek lo xamne lu reey reey lay do waye luñu meuna wax ci mom rek li nek ci xol bi moko ko téré di dine yoon fekk na ko rabbu rabbu deugul ba pare baye ma na nga fekk li sama ko dara ak yalla ak sama tiofel li ngi ko waxe ne munu ma wo ci dara ci dine bi dul mo ñew nek sama nday yoon jax dama ci gis lu xew rek mu ñew and ci ci kon nak gis ci lu mu kat kat baye na lu bari mané na ko baye ñoo ni fekk na ci ni ma ñew ne xam na sax na nga dal dañ leen bañu ko defa ni tagge lo kuma jé am nga tay dafa doon jëm ko moy taxal ba nga ñëm lu ma wutal ci ay nit wara ñëw ci mo wara nek lu ñëw so le mo nak wala yalla yalla ñu mëna def amin amin ay wa sen man man dajal ko ko di di gëna ya ñu ko ci ñëp di yonentu bi dalé joxon lu ak sayyidina abbas ci salatu tasaf yi ñun ñëp ñu fi baye ko fekk yalla amin ñu ko ci di yalla sétal ko ci mom bakkar la sétal كما قال قوله أيضا من يطع الرسول فقد أطاع الله وأخيرا فلا وربك لا يؤمنون غيرا وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا إخواني في الله فحضور هذا الوقت المعروف بالكرم عن به أحفاد شيخنا وجدنا شيخ أحمد الخليل رضي الله تعالى عنه دليل على حبيب زماني وأخصص بالذكر حبيبي وشقيقي منذ سرى الحاج شيخ جلس كانتو بن شيخ بارا بن شيخ فضيل بكر بن شيخ احمد الخليل رضي الله تعالى عنه نقول لهم اهلا وسهلا ومرحبا بين ايديكم بين اهليكم بين احبابكم وبين اسرتكم بقي نجد من الله على وجه الخلاصه نجي واخ رك ني نجي نوي نيب دي زياره نيب دي سانت نيب كون دار نا دجي واخ اك يين تاي تي 49 اديشن دي واخ نا تي تورو سيدنا مولانا محمد بن الحبيب ميغا خامتيني مو جيلي وون ديغال سي وون جورم بو سيرينيام بو وي جورم بو خاريتام با با حاج تفسير با حاج تفسير ميغا خامتيني مو داني واخ ديم بو نيكو يا عمنا يا وارثا لجدنا دعاؤه فيكم فقد ابانا مو داني واخ ني با تفسير ñu dégg lu gisé dénañ boole gëm ni suñu wayjur wa xaari ibrahima saaxo ni ci yàlla parce que kat maamu liman saaxo radiallahu taala anhu amoon na ay doom yu bari waaye yow la tànnoon ca ba mu yàgg yow la joxo ñoon waaye la mu waxoon yëpp gis nañu ni ñaan bu sorti la papa yàlla na mën di yàgg wetaay bu yàgg barki yonente ndiga loolu moom mu jëlee ko ci suñu xalifa sayidina mawlana aboubacrin si ibnu mohammad bin mansour li nga xamante ni mooy sëriñu xaaja ibrahim mu jëlee ko nag ci ñi nga xamante ni mooy xolofaabu réew mi yëpp place bi kaa rafet na lool waaye lislaam la waaye dalewul tey léeg-léeg ko xam xaaj ibrahim xam ko ci defa waaye xam ko nag
khususia bi mu am ak cheikh Abdou Mbacké radhiyallahu ta'ala nga xamné bu ci togo ci bu suu di netali sen alaqa kenn xamul fan la ñëw tay nak bu serigne habib ñëwé jéddal na ci tal alaqa al madina al qadima bu ñu def nak lu dul wax deug yalla contance amna sama doomu baye bu ñu wax serigne xaba ndaké mom serigne modou bu sa jéj wona ma néwa waxal serigne habib mo ma ñëw waye li mu def li moy tontu li nga xamanteni mom nga jëmono ci dund ndax defal kat bu juma commencé ci taw ñun ñi ci suuf leçon la ci ñun bañ ko di wax rek waye bal ñu jëf rek contane ñu lo ci ñëwaat ci salatu tasbih bi nga xamanteni ñun ñëpp ñoko ko ñu wax dara bi dañ ko waxone ko masalatu dhunubi raja'na ilayki bi dhanbi wa qurbi ala jamuna yow suuf o terre de purification nous sommes de retour ali wala jani ay bakkar ñu andi wala waye ali wala ne ay soxla ñaan la nga bi fi massa ne yow xam li nga xam mom du yag ay jëf ñu tedd ay nit ñu sel ñu may nit ñu bari ci tay yi ni ta usal gadi yes nga xam ne ñu xey bi wala ni al hadi al iman ñu koy gëlum ci turu ndujina ak taqa asafa fi yebri nga xam ne ni yeta rak asuha cheikhuna wa habibuna al hadi al iman sa nga xam ne ni ñi wax ni ci coordination ci tour le ministre cheikh andré li nga xam ni mo jité délégation bi jogé ci président Macky Sall la gante da ko ci soppere de la nation délégation bobu le ministre cheikh andré mi and ak Mayassine Sako Mayassine Kamara di maire bu ngeen di ministre bi nga xam ni mom la ñu dégg raay yi sahari ndaw ci quran ak yu ñu ndaw ci quran mi ngi andante ak le ministre mi ngi andante ak le ministre Mayor Fall ministre d'état Ismaël Mayor Fall الله أكبر
you
بك والقرب منك من الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين وبحقك الحق ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كامل صفاته من خلقته بالتوبيات الطاهرات وأرسلت لنا بالبينات أن تدخلنا من السخاوت إلى سعادتك ومن المحبس إلى سعادة ومن السيئات إلى الخنات ومن الفقر إلى الغنى ومن القبض إلى البسط ومن الجيش إلى سعادة ومن الإهانة إلى الكرامة ومن المرض الى الهدى ومن انواع الشر واغنى في كلها شيء قديم ومن اجابه جديد ونعم المولى ونعم النذير اللهم يا الله انك تعلم عيوبنا فاسترها وتعلم ذنوبنا فاغفرها وتعلم امرادنا فاصلها وتعلم هواجنا فاقضها يا ذا الجلال والاكرام بالجل الحمد لله الذي خلق الهواجم ويا الحمد لله الذي خلق الهواجم وحواجنا سلام وحجرات الافلاك وسكرات النجوم وسواك من مدعو والمدعو مقسوم والمدعو مقسوم لا اله الا هو القيوم اما قرون الباهره اما بعد قولي وبعد ظهور الخاليه يوما بعد يوم وهل لك يا ابراهيم ولم يقل لهم كيف فكره وفكر مع بعض الخائفين بامنه ومنه ومن على المؤمنين بلطفه منه وبركاته لعباد حسن امنه سبحانه من الذي يسمع الى دينه خلقه عباده ورزقهم وعلى الفساد بمسادي وفقهم ولمدات اصحهم واتبعهم وشرفهم ولم تضرب خوفهم سبحانه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم خلق ما شاء كيف شاء واختص من شاء بما شاء وقدم اشاء على ما ترى سبحانه ولا يحيطون بشيء من ولده الا بما شاء مكرم دارهم وخالقهم ومنشئ ونفسهما فتبارك الله ربنا العظيم ذو الاحسان الذي لم يشارك به قديما قال لاوليائه دار النعيم واكرم الشهاء لمثل الوجه الكريم وعد لابنائه حسب الجليل يبين من يشاء وياتي من يشاء الى صراط مستقيم سبحان الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى المعارف وسيدنا دار الفارس اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا كامل المختار سيدنا كامل المختار سيد المنشاد والانوار وجلالات والافراد والكرامات والاموال صلى الله عليه وعلى اله الابرار وعلى بيت الابهار وعلى الاخيار والمهاجرين والانصار وكافر لهم في احسان انزل علينا في هذه الساعه من خيراتك وبركاتك افضل ما انت على عبادك وخصص به احبابك واختيارك وارزقنا يا ربي فرج حقك وعلاوه مغفرتك وهنا الموت وكامل المعرفه ولقاء دوام من هذه الاجماع دوم الهادين والخايبين الاحياء والميتين برحمتك يا رب العالمين اللهم لا تخينا فيما سالناك ولا تعرفنا فيما رجوناك وصلنا في المهيا والممات برحمتك يا رب العالمين اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن سريتنا امه مسلمه لك بارك الله مو ngi nonu biñu ande gaay julli ba nopi fa tabarakallah mu ngi nonu legi nak ñi ngi ci ñaan gi nga xamanteni baye bu saxo ci bopam mom moko bind ci loxom fa tabarakallah mu ngi non ni ñaan ndeysaan imam nga non di ñaan ndeysaan bo dege baat bi xamne ndeysaan xol be fess
waye na ñepp wax amin ku nekk fa nga tok rek nga wax amin fa tabarakallah ndax li amna solo lol neena la diine islam amati na ndam neena la tariq cheikh ahmed tidiane cherif amati na ndam waye njabotu cheikh seydou ajmay radiyallahu ta'ala amati na ndam waye xolal rek fa tabarakallah mbolo mi fi dajé tay fep fo xala ci senegal rek jugé nañ fa tabarakallah ñew fekk ci li nga xamanteni moy salatu tasbih bi nga xamanteni baye ibou saxo moko wote fa tabarakallah geussu ko ci ay téré ba gis ko indil ko xéetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mo ngi non ñi ngi ci ñaan gi na ñepp wax amin na ñepp wax amin na ñepp wax amin ngeen andon ci sen télé bu mag bi de al amin tv fa tabarakallah ñi nek fi ci campement ngeexox ci salatu tasbih bi nga xamanteni njabotu baye ibou saxo ñom ñoo jël relève bi ci baye ibou saxo njabot ga ren muy 49e édition fa tabarakallah ñukoy def fi ci campement ngeexo and ci njabotu baye ibou saxo ñi ngi ni julli nañ salatu tasbih be nopi ñi ngi ci ñaan gi imam ngi non di ñaan ginaaw biñu jité ci li nga xamanteni moy salatu tasbih kon na ñep wax amin na ñep wax amin na ñep wax amin amin ya rabbal alamin yalla yalla nangu ñaani xam nga ni li ni fa tabarakallah lu am solo la ci diine islam haj cheikh tidiane li lu am solo la ci diine islam li dafa wara am bis bu ne li dafa wara am bis bu ne dafa wara am bis bu ne ci fepp ci senegal gi kep muy kilifa diine da nga wara meuna taxawal li bo xole fa tabarakallah ñi fi taxaw ci ay doomu adam wala ñi fi nek ci ay doomu adam xaj bi yep ay ndaw lañu xaj bi yep ay ndaw lañu ñi ci ay mag la ngi leen di lim ñi ci res ñep ay ndaw lañu kon damay bañ deg baat biñ nan diine islam ndaw ñi diine ji ñoru len tay bo ñewé fi ni di nga xamné ndaw ñi ba légui ñi ngi yëngu ci diine ji nga xamanteni mom la fi yoonenti bi indi won mag ñi daal di ko fi jàngalé kilifa yi daal di ko fi bayyi wayjuri nekk ca batay njabot gi tay ñi ngi ci kon fa tabarakallah amati nañ gënati nañ am yaakar ci diine islam né ndaw ñi ba légui ñi ngi ci am taxaway fa tabarakallah fo xalaat tay neena la ci aduna bi ci ay ndaw ci senegal ñew nañ fekk ci li nga xamanteni moy bis bi neena la nak bis bi tay kiñ ko dara jaale won moy serigne abdul karim mbacke borom makarim al akhlaq mi nga xamanteni seut la ci mam borom touba kon lol dalay wonni senegal benn bop la dalay wonni ni senegal kenn mënu ko xar ñaar dalay wonni senegal ñepp bokku nday ak bay tay bo fi ñewé xamé wo mouride xamé wo tidiane xamé wo khadir xamé wo layen ñepp dal benn baat bi len jël muy baatu ni ñun ñepp ay julit lañu bu ko defé fa tabarakallah ñepp wax amin rek ñepp wax amin ngeen andon ci sen télé bu mag bi di al amin tv fa tabarakallah ñu ñewon fi ci campement ngeexo xana ñi and ak yeen ci li nga xamantene moy ñaan gi rek bu daanuwe ñu dooru ñew nak tej li nga xamantene moy fi ñu ñewon tay yeen ñi nga xamantene yeen ci bu télé bu mag bi di al amin tv Thank you.
Les mbok yi ñu ngi fi ci salatul tasbih bi nga xamanteni ni mam ibrahim sako mo koy def chaque at bu ko defé ñu jox suñu benn mama bo xamanteni ni mom mën na ci indi ay témoignage bëss bi daal ñun suñu xol dafa sedd ba mënu ñoo wax ndax bëss bi mom dafa ne bëss bu reey ci ñun bo xamanteni ñun wa sénégal sax lay wax amuñu fayu won mam alhadji ibrahim sako ndax mam ibrahim sako ko tuddu yoonte bi yoonte bi mom moy geej go xamanteni geej la rek amul yamu kay ñoo ngi ñaan yalla yalla nañ ko yagga téwé ay waaj ay njabotam yalla nañ ko yagga téwé ñun wa addu sénégal gep ñu yagg ko waye bo ñaata at ci ran yaangi téwé li man nak bama koy téwé légui yagg na fim nek ni bama juddo ba légui ma ngi koy téwé té man ma ngi juddu na 60 64 la juddu ba neug ni may ñew diko téwé si ma ñew diko téwé si yalla yalla yagal taxaway e suñu mama ñu ngi lay lay jow tamit naka nga gisé bis bi nga xamanteni ni chaque at ñu ngi koy taxawal fi ci campement ngey xox ndex rek tay gëna yaatu rek neex rek tay gëna yaatu heure bu ñu ñëwé mu gëna xat machallah yalla dañ koy téwé ak bari machallah bon julli bi mom amna solo fi ci campement solo amna solo ci adina bi yépp adina bi machallah bon mbolo mi ñoko déggando fi nga xamanteni ni moy campement ngey xox sax chaque année inshallah rabbi ñu koy téwé fi ci li nga xamanteni ni moy al amin bu ko défé ñu tabarakallah ñu ñëwon tay comme niñ leen ko waxé ci tambali ba ando nak wa équipe al amin tv gep ci fi ci campement ngey xox ci salatu tasbih bi nga xamantene baye ibou saxo moko fa tabarakallahu khalaton dimba ngir dimbali ci jam ñi soxna mami fa tabarakallahu mu japp ko nak at bu ne mu koy def rendi 49e edition xo xole doomu adamay kon dalay wone ne aduna bi yep fa tabarakallahu ñi ngi fi dajje tay te bo xole ndaw ñi ci ëpp ndax damay deg ñi naan ndaw ñi yittelu diina ji yittelu len ah kon tay bu ñewé fi ni dinañ am lu len jaaxal ngon ndax ndaw ñoo fess del soxna mami fa tabarakallah xana rek ñu bayila nga jox soxna may momit mu tagato rek nga daal di tej li nga xamanteni moy émission bi nga gëreem ñi nga xamanteni ñom lañ andalon tay ji ci campement ngey xox soxna mami waaw machallah haji seydou li nga wax nek na lu am solo bon tay ji mbolo mi li moy wone diine l'islam yënguna diine l'islam tay ji bo gisee mbolo mi fi tey machallah ku ci nek julli nañ julli bi nga xamanteni moy salatul tasbih mu nek lu am solo su ko defee ñu jox ki nga xamanteni ni moy suñu mbokk maymuna wa machallah soxna mami ñu ngi leen di jaajeufal machallah ñewon pèlerin yépp ñu won fi tay ci campement ngey xox salatu tasbih bi nga xamanteni baye Issa wax moko fa daan def tay nak njabota bi ñoko fi organiser kon mbokk yi muy non téléspectateur yu Alamin TV dañ leen jox di dajé ba benen yoon ci benen numéro ci benen émission 100% religieux inshallah ba défé ñu ngi won fi ci campement ngey xox li nga xamanteni ni moy chaque année Alhadji Ibrahima Sako diko téwé mbolo julit yépp diko téwé ay njabot ak ñom ñëpp ñu ngi ci biir nak su ko défé ñu ngi jaajeufal képp ko xamanteni ni téwo na fi mu nekk lu am solo bu ko défé ñu ngi remercier ki nga xamanteni moy soxna moy mëna di remercier tamit ki nga xamanteni ni moy señu Thank you.